salaamaaleykum gars yi avocat Sonko maa leen nuyu di leen ziar gars yi kaawu Ameth Ndoye dama ne woon du ma ci wax doon naa tere sax patriote di ci wax mais ginnaaw leer na ma ne waa ji wutul visa bëggul wut visa ak ñun ndax nee na moom visa Amérique jafewu ko kon man damaa wax ci moom gars yi déglu leen lii. nga dem fekk leen ñu xam ne fecc d'autant plus que bi mooy seen drapeau dañu romb. non dama gis dama xam drapeau LGBT. dama ko xam ne ñi wax drapeau LGBT ñu ko kay xanaa ñoom la man xàmmeewu ma ko. yaa mën a fenn Ameth Ndoye nga ne xamoo couleur boobu couleur ñooñu xamoo nu mel da nga dëkk ak Mame Matar Gueye dëkk ak Babacar Mbuub te doo xàmmee couleur bi wala nga ne doo xàmmee ñooñu c'est impossible baal fen li nga wax yow sax xam nga du dëgg yaa ko gën a xam neel rek man la neex maa tay bu ko defee sénégalais yi duñ la mënal dara na ñun xam nañ ne borom fit nga jàmbaar nga neel maa tay après mu jeex mais boobu moom da ngay duul moom duulati nga boobu moom duulati nga dégluwaat leen beneen vidéo bi muy wax ci affaire appel à candidature yi. yooyu lañ lay wax tout le mot tout la utilisé. ba bi muy wax ak Baye Alé Niang à la 2STV il a dit tous les postes. Ameth Ndoye bu fekkee Ousmane Sonko moom moo wax ne tous les postes Bassirou Diomaye mi nga xam ne moom lañ fal ñëw ne certains postes waa léegi lan la ci man kan lañ fal bi sénégalais yi voté kan la bulletin nekkoon ca biir Bassirou Diomaye yow kay neel da ngaa aigri da ngaa iñaan da ngaa soxor da ngaa yàgg a bañ Pastef waaye yow kay nekkal yow ak booy Pastef yi rek ci internet bi ngeen defante ko nee nga booy Pastef yi dañoo mën a fen dañoo mën a kàcc yow yaa dàq duul ñëpp yaa gën a réew ñëpp yaa gën a tooñ ñëpp ndax Pape Alé Niang mii ngay wax naan dañ koo jàppoon ci sangara ak nangam sangara lañ ko jàppe woon histoire Pape Alé Niang boobu fekk fi ñu Pape Alé Niang def accident bi mu defee accident gars yi ñëw li njëkk a def mooy dañ ko defal test alcool même Pape Alé Niang bu dee naan bu dul naan man xaw ma mais ñi nga xam ne si nii ñooy naan sangara Sénégal foofu noonu te yéen ngeen nawloo leen boo leen seppee mu jeex peut-être yow moom sax ci nga bokk Sénégal ñoo dul naan alcool ci gars yu siiw yu bariwul de billaahi buñ bàyyi woon naan alcool dootu jar chrétiens yi ak yeneen kii ñi nga xam ne si ñoom la ko seen dina permettre sax li ngeen di naan alcool vous les musulmans la ñoom duñ ko naan alcool baal fen lii nag effet 72 heures yi effet 72 heures yi la moo la jàpp nii nga wax di ku lay gis ngay wax nii day xam ne dangaa traumatisé wu ñaari fan la boo yu saxitoo nga def interview bu fekkoonte ne safu la doo def interview da ngay continuer sa liggéey mel ne faale woo ko def na effet faale nga ko ba dee yaa ngi bëgg a dee fi nga toog doome raam da ngay sob lu rek booy Pastef yaa ngi fi rek